juge Maham Diallo woo na leen woo Adji Raby Sarr ñuy def confrontation boo leen seetloo réseaux sociaux yi ñoom ñëpp ñoo ko accaparé woon ñu daal ne Adji Raby Sarr dañ ko woo na ñëw mu indi ay preuve am waaye ba mu ñëwee indiwul benn preuve defe naa ne loolu yéen ñëpp yëg ngeen ko waaye nag comme te Ousmane nag dafa sañ ba toog ba ne moom léegi gars yi waxatuñu sax moom lan lay wax waaye dañuy wax fan lay jëlee li muy information yi te li mu yor bari na ñuy ñaan Ousou le 2 incha allah rabbi bu demee na fexe ba génne ay preuve ndax nag moo xoon devant le juge la koy waxee la koy joxe comme te waxoon na loolu nag dig te tey jii won nañ ko na dem mu woote mu wax loolu nga xamante ne moo am. may ñëwaat nag ci ñaari mbir ba jëm ñetti mbir beneen bi may ñëw nag benn bi mooy sama papa Alioune Tine mooy ki nga xamante ne société civile la nee na civile la nee na moo fi toogal askan bi nee na moom mooy ki nga xam ne mooy joytu Sénégalais mu ne moom mooy ki nga xamante ne fi sunu làmmiñ mënta yegg mu yegg fa sunu papa Alioune Tine dañ koy laaj ndax dafa yor carte Pastef wala dafa bokk ci ñi nga xam ne mooy bureau Pastef parce que dañoo xamul ban mooy kasketam boo leen seetloo Alioune Tine responsable bu toll ni moom kilifa bu toll ni moom ak lu ko sunu borom dara jaam mu mën a toog am seen mbokk journaliste bu ko interviewé ne ko li Ousmane Sonko wax laa bëgg nga wax ma loo ci xam mu ne ko li Ousmane Sonko wax dara bettu ko ci ndax da ko cee xaaroon ñu ne ko po dala xaaroon da ko ci xaaroon mu ne waaw da ko cee xaaroon ñu dellu ñu ne ko léegi lan mooy solution bi en tant que Alioune Tine defe naa ne tey jii Alioune Tine mii bu fekkee dafa ànd ak Ousmane Sonko wala bu fekkee dafa bokk Pastef war na koo xam nit ñi xam moom li muy wax fan la parce que Alioune Tine bu nekkee dafa toggal fii nii citoyen sénégalais yi ne moom apolitique la non c'est faux c'est archi faux foog mu wax ñu moom mooy kan ak fu mu bokk parce que Alioune Tine bu mënee toog mën a taxaw di naan day défendre Ousmane Sonko te bu Ousmane Sonko waxee luy taalum réew mu koy encouragé naan li Ousmane Sonko wax bettu ko woon ndax xaaroon na ko ça veut dire que moom xamoon na ko kon boobu moom dafa ànd ak Ousmane Sonko pour nañ génn sunu njaboot gi ñu dese ab tuut te xam ngeen ne léegi jeunesse yombatul te ñun Sénégal yi ñu am si ab jeunesse bëreetul ndax li jot a deere dafa doy mu nee nañu génn pour ñu rey seen bopp Alioune Tine moom mën a positionné loolu mu dellu journaliste bi laaj ko ne ko léegi lan moo ci pexe mu nekk pexe bi mooy nañ woote dialogue na président woote dialogue nañ woo ñu toog ma koy laaj Alioune Tine ndax dafa fàtte bi président di woote dialogue jamono yii yëpp boobu fan la nekkoon dafa génnoon réew mi wala moom dafa nekkoon aux réseaux sociaux yi mbala seetaan fi woon télé ndax président si dialogue la bokk la dëkk mu dellu ñu ne ko lan mooy solution bi mu ne solution gisu fi solution bu ko kenn laaj solution ndax li mu gis du solution ndax réew mi justice bi tëddeewul ndey di seex waaye yow nga laaj la wax léegi ne nañu woote dialogue ñaari parti yi waxtaan nga dellu ñu laajal la solution si même interview bi ci même journaliste bi nga ne buñ la laaj solution ndax solution amu fa kon may laaj Alioune Tine moom la muy wax di contenu boppam lan la ak ban xeet la ak moom lan la bëgg ñu dellu mu dégg mu ne